mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi fii ci Darou Rahman Magalu Cheikh Abdoulahi Mbacké Borom Deurbi gis ngeen njabootu sëñ Cheikh Rahman ñu ngi noonu ñoom ñëpp ñu àndandoo sëriñ Khalil Mbacké moom sëriñ Cheikh Rahman ànd ak Cheikh Mouhamadou Yeddali ndeysaan ànd ak sëriñ Mbacké Medina ñoom Pape Laay ndeysaan njaboot bi ñëpp Seydina Ousmane ngir ñëw fekk si seen mag ju baax ji di Serigne Cheikh Abdou mi nga xam ne tey moo toogaayub Serigne Cheikh Rahman. Gis ngeen ñu ngi noonu dugg ci biir kër gi yaakaar naa ni palais baa ngi noonu di palais Serigne Cheikh Darou Rahman moom Cheikh Abdoulahi Mbacké Borom Deurbi. Gis ngeen tabarakallah yaakaar naa ni lii sedd na fa yaakaar naa ne lii ku ko gis sa yaram dana daw dana wane ni ñoom ñëpp benn lañu ndax Serigne Cheikh mi nga xam ne tey moo wuutu seen baay tey ñoom rakk yi ak njaboot bi ñoom ñëpp ànd nañu topp ci ginnaawam ndeysaan ngir jàppale ko ci liggéey bi. gis ngeen kooba baa ngi noonu ba léegi jeexagul parce que yaa ngi jëm ci biir nag ndeysaan ngir fekk seen mag gi Serigne Cheikh Abdou waaye ñaanali tam Serigne Modou Habib moom Cheikh Abdoulahi Mbacké Borom